salaatu llazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar salaatu llazi fi kulli sayrin wa fi safar. barke borom Tuuba yaa xayra munsilil waqa bi asbala wa xayra munsilil xabaabi basmala salli bi taslimin ala man faaqa fi xalqihi wa xulqihi ittifaaqa. barke Cheikh Abdou Lahad. mbokk yi asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. noo ngi leen di nuyu waaye di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa ñaan suñ borom mu yàgg fi lool te ànd ak wér waaye di ko ñaanal bu baax maam Cheikh Ibrahima Fall Serigne Amdi Xadi Fall waaye di ko ñaanal mboolem njabootu borom Touba gépp ak mboolem njabootu Cheikh yi borom Touba yi. mbokk yi di dellu siwaat leen nuyu seen jotaay bii di yoonu màggal yu ci waxtaanee dunduk sëriñ bi waaye rawatina liggéey bu rëy bii nga xam ni moo waral màggal gi. tey nag di ñeenteelu tomb ci tukkib sëriñ bi ginnaaw bi ñu jàlleeg yéen ci seen numéro juróom-ñett yemoon fi nga xam ne mooy fii ci Conakry te mooy bi sëriñ bi déparé ci gaal gi rek Conakry la njëkk a taxaw ak la fa am. tey nag ñu war a deqee nag fii ci Conakry jëm nag li des ci liggéey bi. ginnaaw bi sëriñ bi gisee saalum boobu ba jotee foofu moom it sëriñ bi information bu koy xamal ne fa ko noonu yàlla yi jëmee foofu mooy Gabon. gaal gi daal di deqi waaye bi gaal gi deqee rek am na nit ku ñuul koo xam ne mi ngi woon ci biir gaal gi doon jël ay kàddu yu ñaaw di ko teg ci sëriñ bi waaye di ko sabote. loolu nag bi mu amee rek mu tàmbali di wax la sun borom daal di dogal nag am riir gu metti buy riir ci gaal gi ba tax kooku doon wax ju ñaaw jooju ci sëriñ bi kenn déggatut la mu doon wax ngir riiru gaal gi. noonu lañ wéyee ba daal di yegg seen fii nga xam ni mooy Karambassa ñu gën koo xam ci Grand Bassam fële ca Côte d'Ivoire. foofu mooy ñaareelu escale sëriñ bi. bam fa taxawee it kooku nga xam ne daf ko doon saboté ba kenn déggatut la muy wax moom Grand Bassam kooku la wàcc kenn gisatu ko. ginnaaw bi lu jugee nag Grand Bassam it sëriñ bi daal di deqi ci gaal gi daal di jëmale fañ jëm nag. ginnaaw bi nga xamee ne jugee nañ Grand Bassam sëriñ bi nee na ci biir gaal gi dama cee yoroon gëttug sikki muy parfum boo xam ne misk la. ma génne ko bëgg koo tuur ci sama yére waaye tuur ko ci téere yi ma yor waaye bi ma génnee gëtt gi rek su boroom daf ma jox ndigal ne ma sànni ko ci ndox mi. ma daal di jël gëtt ga sànni ko ci biir géej gi. bi ma yeggee fii nga xam ne mooy Bénin mooy troisième escale sëriñ bi. Bénin nag saa bu ko sëriñ bi dee nettali daawame lay jëfandikoo la xaw ma nag lum jublu ci daaw ma gi. benn xëy na nit ñu fa dëkkoon ñooy ay daawame wala waaye sëriñ bi moo xam lam ci jubloon waaye dëkk boobu daal dëgg-dëgg mooy Bénin gi ñoo xam ci Afrique. sëriñ bi mu fa taxawee it fekk fa mbooloo mu bari moo xam ne dañoo yëg ni sëriñ bi dafay jaar taxoon ñu ñëw ci tefes gi ngir di ko xaar bu fa yegsee
ñu siyaare ko waaye foofu it la ko yàlla fayee mooy képp ku ko nuyu ca mbooloo moomu doon ko xaar danga koo nuyoo lii nga xam ni mooy gëtt waaye gëtt misk la gi nga xam ne moom la sànni woon te jotoon ci ndigalal borom kon day mel ne sëriñ bi mbiram lépp suñ borom moo ko yor te it la waxoon ca tàmbali ga ca Mbàkke Kajoor loolee dara mus caa soppeeku lu toll ne tarfatal xayn bi te loolu mooy lam waxoon gaa yi ni leen fa qultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi wa lastu raadiya xayral ilmi wa diini mooy yàlla doy na ma waaye man Ahmadu it doyloo naa ko doyloo gu mat sëkk kon loolu day firndeel loolu am ci dëkk bi nga xam ne mooy Bene dañ koy wax Dahomey ci mbindum sëriñ bi ginnaaw bi mu jógee Dahomey nag saxaar gaal gi daal di deqiwaat waaye bi mu deqi ji waatee nag taxaw bi mu am mooy dëkk bi nga xam ne fa la jubloo woon a yóbbu sëriñ bi te mooy Gabon waaye ci dëkk bu ñuy wax Libreville nga xam ne mooy dëkk bu gën a mag ci dëkk bi foofa lañ wàcce sëriñ bi mu nekk fa waaye diiru gàtt ne sëriñ bi nekk ci dëkk boobu nga xam ne mooy Libreville ñu daat koy jàllale nag ci dëkk bu ñuy wax Lambaréné googu ak Libreville mi ngi toll ci distance bu 246 kilomètres ñu yóbbu ko ca tefes ga foofii nag ca Lambaréné mën naa ne li ëpp ci liggéeyu sëriñ bi foofii la ko defee ndax def na fa juróomi at wala juróomi at yu manqué tuuti moom la sëriñ bi def foofu nga xam ni mooy ci Lambaréné nag lu bari xew na fa ci liggéey bi nga xam ne moom la sëriñ bi doon liggéeyal boromam te it noonu yàlla yi ko fa yóbbu benn yitte rekk lañ am mooy sànku ko sànkin woo xam ne deeseetu ko dégg deeseetu ko teg bët mooy ñu tàqali kooku njabootam ba faw wala ñu jël ab bakkanam jël luy màndarga ne jël nañ bakkanam yóbbuwaat ko ci réew mi ñu bàyyi ko woon te mooy réewum Sénégal kon sëriñ bi yegg si na Lambaréné Libreville it ay mbir xew na fa waaye dañ leen di dig daje nag ci sunu numéro bii di ñëw di suñ fukkeelu numéro mu dikk ak yéen nag ci sëriñ bi ak dund gi nga xam ni moom la doon dund ci foofu nga xam ne mooy Lambaréné te li ëpp ci ak dundam ci Gabon mu def ko foofu ci Lambaréné kon noo ngi leen di sant di leen gërëm ci topp gi ak bàyyi xel gi waxtu wu jot ak saa su ci nekk di ñaan yàlla na nu sëriñ bi gën a dimbale ci boppam te it di leen wax jërë ngeen jëf wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar